sama mbokk internet yi maa ngi leen di jaar voilà bon ñi may suivre ci ma topp ci seen nosukaay X bu ngeen xoolee bu baax defoon nañ la fonction moyenne defoon fonction rang fonction si ak imbriqué ak voilà et somme ainsi de suite. Maintenant aujourd'hui dañuy ñëw un peu def benn cours boo xamante ne day résumer tous ces choses là donc pour nous permettre ñu am suñu yëpp avant ñuy def donc ñu terminer ak plus passage ci beneen tutoriel. Voilà, maintenant, rapidement, on va ici calculer la moyenne. Donc, comment on calcule la moyenne? Moyenne, nous pouvons calculer, voilà, français. Moyenne, nous pouvons calculer. Moyenne élève, connaît amga sa note. Maintenant, moyenne, nous pouvons calculer. Soit on va taper égal moyenne, n'est-ce pas? Moyenne, comme ça. Cliquez sur moyenne, sélectionnez les données. Là, c'est comme ça qu'on avait vu, n'est-ce pas? Faire la page d'entrée. ñu leen jàngoon n'est-ce pas wala aussi nga di gën a gaaw nga cliquer directement fii dem ci fonction fii nii ci signe somme bi nga cliquer nga def moyenne là moom mu defal la lépp donc yow da ngay ñëw rek taper entrée pour calculer maintenant pour calculer yeneen moyenne yi da ngay appliquer ici là rek mu calculer moyenne bi yëpp donc ku ne ak sa moyenne résultat mooy lan ku admis ku am moyenne 10 wala lu ko mu defal la passe ku amul moyenne mu defal la redouble donc ici ban fonction moo koy def la fonction si nga xam fonction ak condition la gisoon nañ ko fonction condition da def égal nga def si parenthèse maintenant nga cliquer sur moyenne bi test logique bi la ñuy njëkk a def test logique dañuy test est-ce que moyenne bi c'est supérieur wala égal donc su ma neexee ma def supérieur mais dans ce cas il faut ma def égal à 10 parce que soo defee supérieur kese kon 10 bi du ci bokk kon 10 da koy considérer comme redouble da ngay def supérieur ou égal donc supérieur ak égal ngay boole def point virgule maintenant passe ak admis ñaar yooyu su ma neexee tàppe lu ma neex su ma neexee par la place de passe ma def fa baax na jàll nga admis nga lu la neex voilà maintenant ici donc je préfère mettre passe maa ngi jégalu passe laay def donc beneen bi sinon mooy cas contraire cela veut dire que su fekkee dafa inférieur bu boobaa ma def redouble bu la neexee nga bind dàq nan la yaay xool la saf rek nga def ko ci noonu la maintenant lii la très simple fonction bi entrée maintenant appliquer résultat bi ci yeneen nii donc point bi point bii nii voilà maintenant pour les mentions si imbriqué la par exemple on pense que mention yi day am échec mooy ñi nga xamante ni amuñu moyenne am passable ñu am ay 12 ak ainsi de suite mooy de 12 bien même 12 virgule voilà ba 13 donc voilà am A bien très bien donc yooyu mooy mention yi donc mention yi pour aller plus loin da ngay égal si on ouvre donc fii am nañ plusieurs valeurs donc fonction si ñaari valeur lay jël ak test bi mais fii am nañ lépp ñaari valeur am nañ échec passable A bien très bien excellent donc am nañ yooyu yëpp maintenant noo koy utiliser ak fonction si ni ngay def donc on peut commencer par inférieur si suñu neex mais on peut aussi commencer par supérieur dans ce cas si kaw la ñu jógee 20 18 et di wàcc donc là quand la moyenne est inférieure à 10 mooy ku amul moyenne donc da ngay échec n'est-ce pas ku amul moyenne échec maintenant ku am moyenne entre 10 ba 13 bu ñu neex bu ma neexee maintenant cette fois-ci damay jëlaat plan fonction si parce que ici mënoo ñëw rek def benn valeur parce que valeur yu bëri def nañ da ngay testé waat benn valeur da ngay leen testé 1 à 1 di wàcc ba intervalle de 0 à 20 mat donc encore ma defaat la même moyenne ci 4 bi inférieur encore à cette fois-ci à 13 cela veut dire que c'est les notes qui sont comprises entre 10 virgule jusqu'à 12,9 ainsi de suite pour laal 13 n'est-ce pas point virgule su fekkee moyenne dafa inférieur à 13 da ngay am lu may def passable passable oui passable point virgule ma passer encore un si toujours appel si soo ma mënta choisir rek valeur yu bëri bu defee rek damay utiliser la fonction si ba muy def benn valeur ma doog arrêté n'est-ce pas donc là ma defaat ci cliquer waat ci moyenne bi gis nga J4 inférieur à cette fois-ci mën naa def 15 su ma neexee moo bañ wàññi ko quoi après mën nga xool bon dañuy def fii pour exemple lépp pour ngeen comprendre maintenant cette fois-ci si c'est inférieur à 15 on va mettre à bien on va mettre bien directement on met bien voilà comme ça après mu def ñu très bien ak excellent n'est-ce pas donc point virgule encore un si
maintenant ainsi la moyenne encore je clique sur la moyenne 11 depuis là maintenant note bi jarul ñuy xool am na moyenne am moyenne l'essentiel cliquer fii am compte adresse bi moo ci am solo maintenant là je vais mettre par exemple 17 point virgule donc si c'est inférieur à 17 maintenant borne yi mën ngeen ko changer bu leen à la place de 13 mën nga def 12 ça dépend donc lii c'est pour nga comprendre la règle après c'est pas forcément lii la ñu war a def faut ngeen comprendre ko noonu maintenant si c'est inférieur à 17 on va mettre très bien point virgule maintenant mu def benn rek excellent est-ce que jar na ñuy defaat si parce que benn rek mooy def te fonction si gis nañ ne ñaari valeur la jël test bi ak valeur vrai ak valeur faux si c'est valeur vrai mooy actuellement bi donc si avec à 17 sinon valeur faux donc on mën nañoo def directement excellent comme excellent donc moo def jërul ngay appelé waat fonction si bi excellent là c'est excellent voilà et là mu formé guillemets yi aussi pourquoi ñu koy faire parce que on a égal devant soo deful guillemets day jëm a interpréter texte bi donc da ngay def guillemets pour que texte bi du ko ak interpréter du ko jéem a calculer day affiché kese fermer parenthèse boobu noonu pour 17 bi beneen parenthèse soo fermé rek da ngay gis paire parenthèse day bouger fermer dernière parenthèse bi def entrée voilà et là maintenant on l'applique sur tout le monde c'est ça n'est-ce pas voilà donc loolu mooy mention yi donc soo bëggee xoolaat mi ngi nii en haut liñ bind fii su ma cliquer fii je vais voir ici ce qu'on a fait maintenant le rang égale la fonction rang waaye rang est là donc on peut cliquer là ou bien on peut taper tout rang ak parenthèse maintenant je vais cliquer sur la moyenne parce que rang yi en fonction de la moyenne la ñuy classer élèves yi donc rang bi 3 paramètres lay jël rang note bi nga bëgg a xam rang J4 jël naa ko première moyenne bi après ma sélectionner l'ensemble des notes parce que il faut nga rang il faut nga comparer ak ay valeurs yooyu noonu pour nga sélectionner da ngay sélectionner yépp mooy J4 ba J11 def point virgule def ordre d'affichage 0 voilà maintenant ici soo defee nii day des parce que J4 bi dafa war a fixe maintenant dañuy xool mais baaxagul dama leen di wan rek après ñu corriger ko donc voilà gis nga nii voyez premier gis nga note yi baaxul gis nga deuxième gis nga baaxul parce que valeur bi dafa war a fixé J4 ba J11 nu ñu koy fixé dañuy def dollar fii maintenant dollar yi il faut ngeen comprendre ko dollar bi ñuy def bi may def nii mooy fixé pour la ligne su fekkee damay xëcc vers le bas côté ci colonne bi beneen dollar bi boo xëcc ci beneen côté bi mooy fii donc ce qui veut dire fekkee ci côté bi rek ngay xëcc mën nga def benn dollar bu fekkee ci côté bi dollar bi ci kanam fii nii mais li gën a wóor nga def ñaar dollar yépp nii nga xamante ni fépp lay réglé côté boo mën a xëcc rek da koy réglé n'est-ce pas maintenant ma corrigé waat ko fii ci suuf corrigé waat leen voyez donc lii gis le premier 16 4 ainsi voilà maintenant encore une fois je reprends avec une manière beaucoup plus facile beneen bu gën a yoon pardon damay def égal def rang dollar bi mën naa koo dugal te du ma tàppe signe dollar damay cliquer sur la moyenne actuellement point virgule ma sélectionner les valeurs maintenant nga dem jëf touche Fn F4 comme mi de touche ngay def ñaar yëpp ngay bësatu à la fois damay def Fn F4 gis nga mu dugalal ma dollar yi touche Fn F4 bu fekkee sa ordinateur amul touche Fn da ngay jël touche Windows F4 Windows mooy touche bi am signe Windows bi mooy 4 carré yi boobu mooy touche Windows wala touche Fn boobu touche yi ñu ngi ci suuf ci aligné ak barre espacement bi foofu la touche yi may wax ni nekk point virgule ordre d'affichage 0 wala 1 donc pour ordre normal ay rang 0 la ñuy def mooy jóge bi ci kaw note bi gën a rëy bi ci topp bi ci topp bi ci topp bi ci suuf boo defee un inverse lay def note bi gën a tuuti lay def premier donc li mooy rang bu mag donc lii lañu waroon a gis tey voilà c'est bon après c'est le résumé du donc après on va voir maintenant les filtres ci beneen bii di ñëw def les mises en forme conditionnelles yooyu yëpp danañ ko def ci beneen prochain kii mooy nooy organiser données yi nooy defee ay voilà yooyu analyser yenn certaines données buñ bëggoon afficher seulement livre blanc comment on va faire yooyu noonu après beneen tuto lañ koy def avant ñuy pause Excel su fekkee amul ay questions yu ñëw bu leen fàtte juste di abonner suñu chaîne comme ça algorithme YouTube di ko gën a mën a utiliser bu leen fàtte aussi di cliquer ci cloche de notification bi ak seeni commentaire ñu ngi leen di xaar ci suuf jërë ngeen jëf